déggoo li ma la wax da ngaa xam Seydi Hadji Malick ñaata lamiñ la amoon. benn lamiñ laa woon. loolu nga foog yow. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane amoon na 70 000 lamiñ. kan te benn Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. amoon na lan. 70 000 lamiñ. te benn bu ci nekk di tudd yàlla. luy loolu. mooy li nga dégg. dañuy dàggasante gi yow ci diine ci lu dul benn xam-xam li ñuy wax du tege fenn sos rek ay fenn sos rek ay kàcci naa sos rek naa yëkkati kama àndal naa yëkkati kama bokkal te loolu bokk yi jullit allahu akbar ci sa borom day dégg ndeysaan fan yi dafa am benn kii bu def tole ci réseaux sociaux yi xam nga wax joo xam ne boo ko waxee xale yi sax di la fooyee ci réseaux sociaux yi ku koy wax war nga xalaat bu baax balaa nga koo génn xam nga nit bu óode ñemee taxaw ne diw am na 70 000 langues 70 000 làmmiñ bu nekk di tudd yàlla loolu borom xam-xam yi sax du gën a weddi xale yi ñoo lay fooye na ko waajee xa damaa toog a jàmmal nga xanaa kooku ne du ñett 70 000 làmmiñ borom du ñett xanaa de te fekk lépp bëgg a yëkkati seeni waay la rek ba far toroxal leen ñaareel bi mu am ca fen woo xam ni moo gën a grave ndax kadibun tablugul afak adduna bi yëpp fen woowu nag yàlla du ko baal jàmm bu ko wax yow bu ko wax doo ko génne ci téere même kër ga nga bokk amu ca kenn bindu ko mais da nga bëgg rek seytaane mën la bakkan mën la nga bëgg a yëkkati ko ba fen woo xam ni mënatoo koo effacer yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali na ko ci xadiisu Samura ibn Jundub bi mu demee yawmal qiyaam di ngalawaay nit ñi def leen ay nit loolu du manqueel seen daraja nit ñi def leen li ñu doon xam nga dafa metti lool ñu nekk ci marché bi ku nekk di yëkkati waayam bu yàggee ku wax lii rek keneen day ñëw wax la ca def bu ci ragal yàlla àndul lu ne la ñuy wax te loolu moom mooy danger ci jundu jullit moom la borom bi naan wa min annaasi man yujaadilu fillah bi gayri ilm wallahi di wax loo xam ne xam nga ni amoo ci xam-xam xam nga ni amul xam nga ni binduñ ko xam nga ni waxuñ ko seytaane mën la rek ak bakkan ba nga wax loo xam ne yow mi ko wax jamono bi nga koy wax sa xel mi ngi la naan yaa mën a fen sa xel ci boppam mi ngi lay yedd ne la c'est pas vrai li nga wax du dëgg jullit day moytu loolu waaye jullit day moytu werante ci diine surtout nag boo xamul ñooñu nag ak ñi mel noonu moom la borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ni am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy dàggasante ci mbiru yàlla ci lu dul benn xam-xam benn texte bu leer duñ la ko tegal dañ naan rek nekk nañ ci mbooloo mi nañu wax lu rëy rek Sénégal da ngay dégg ni yàllaa ni tipp ci nguuram jox diw nangam kee ñëw rek xool na comme yàllaa ni tipp ci nguuram jox nangam moom mu ñëw ne sama waaye am na 70 000 langues li muy tudd yàlla kenn du ko tudd yàlla yooyu bu ñu demee ba marché bi nekkatuñ ci di waxee xel mooy seytaane këf na suñu lépp moo tax borom bi ne ñi mel noonu wa ida qiila lahum saa boo fekkee ni waxeef na leen ne leen ittabi'u ma anzala allah su ngeen di topp leen li yàlla wàcce lan la yàlla wàcce du ngeen ma ko waxal lu mu wàcce ittabi'u ma saa boo leen ne topp leen yàlla
loola dañ koy teg fële ndax topp yàlla yem ci alquran arrangé wu leen alquran boo ci yemee pour nga wax lu tax nit ki daanu yonent bi wax na ba sonn mais sahaaba yi daanu daawoo gis parce que lim leen wax dafa simple xel da koy nangu diine la mais il faut nga ñëw nga yëkkati loo xam ne waaye ne mbëkk mbir bi nangam li mu yor mu jox la ko su yàggee nga laxas ci lu ci bokkul moo tax ñi mel noonu borom bi nee na ñooñu di dagga sante ci yàlla te dëgër fit te li ñuy wax duñu ko teg fenn bu ngeen leen waxee ne ittabi'u ma anzala allah topp leen li yàlla wàcce te loolee moom mooy alquran qaalu ñoom dañu lay tontu ci làmmiñ yu dëgër ci dëgër fit ci mën a wax lu dul dëgg mën a sos lu ñuy wax bal li fi ne ñun day nattabi'u dañuy topp maa wajadna alayhi abaana li sunu maam yi indeeg sunu baay yi ñun loolu la ñuy topp ñu alquran leneen bu leen ñu ray ak alquran ñun topp ñu loolu ñun diinay baay la ñuy topp fi sunu baay yi jaaroon la ñuy topp bu ñu fekkee suñu baay yi xàmb ñu xàmb bu ñu fekkee ñu ndëpp ñu ndëpp lu ñu mënti fekk suñu baay yi def ko ñun danañ ko def qaalu bal nattabi'u maa wajadna alayhi abaana ñun dañuy topp di jaamu li suñu baay yi doon jaamu ci ay yàlla waaw loolu la ñuy topp mu mel ni yàlla dafa indi benn baat dogala ci diggante bi ne awalaw kaana cheytaan yad'uuhum ila adabi sair donte sax cheytaane da leen di woo ci mbugalum safara nangu nañ ñoom li leen arrangé wul mooy topp yàlla bugguñ ko topp li yonent bi jàngale bugguñ ko il faut ñu ne maam diw suñu newul maam diw duñu am jàmm moo tax alquran bi mënu leen a arrangé sunna mi mënu leen a arrangé bu fekkee nag ay intérêt la caa laxasu bu ci intérêt laxasoo su boobaa da ngay gis ni nit ñi kat léegi seytaane ngi leen di woo ci ay caaxaan ñu ngi koy fekk ci ay caaxaan ya te caaxaan yooyu dañu koy tuddee jaamu yàlla caaxaan yooyu dañu koy tuddee jaamu yàlla taaral ko rafetal ko ba melal ko melokaan woo xam ni yow mi taxaw di xool boo teeyul da ngay jàpp ni dara nekku ci tey da ngay gis ay ndaw barakallahu fi ay ndaw yoo xam ni ci jaamu yàlla wala tudd yàlla lañ leen di fowee te ñoom comprendre ñu ko tey ay ndaw bu ñu mënee ñuy tudd yàlla ñuy fecc ci ay góor ak jigéen te yii mooy yi terre à terre mais am na yu gën a grave nga gis ñoo xam ne ay mag lañ ñu bejjaaw weex tàll waroon toog ca jàkka ja di julli di jaamu yàlla di tudd yàlla mais loolu du neex ci ñoom xam nga luy neex ci ñoom nekk magum jëmm am 70 ans ay xale yu am 14 ans 18 ans bu war a jigéen di fekk ñu naan allah allah nga seen mag moo xamante ne billaahi mat na leen maam di fecc di ànd ak ñoom loolu cheytaane mooy allahu akbar sa borom awalaw kaana cheytaanu yad'uuhum ila adabi sair donte cheytaane da leen di woo ci mbugalum safara nangu nañ ñoom nangu nañ dañ ñaan jar na ko mbokk kon topp diinay baay yàlla jàngaluñu ko santuñu ko topp diinay maam yàlla jàngaluñu ko santuñu ko yàlla ki mu ñu wax nanu ko topp tudd na ko muy kan atiu llaha wa atiu kooku la ñu yàlla wax nañ ko topp kooku la yàlla attesté ne moom rek ngeen di topp jub wa in tutiuhu tahtadu ak keneen ku la mënti wax
lu mu la mënti wax ay théorie rek la fiy tegal mais du la génneel benn texte bu yàlla wax la mu wax moom duñu la ko def. léegi nag day àgg ci ñu mën a jël waxi yàlla dévier ko ngir alal bi ñuy ut ci lii ñuy def te mu nekk ay caaxaan jaral na leen ko. awalaw cheytaan borom bi ne donte cheytaane sax yaduuhum ma nga leen di woo ila adabi sair ci mbugalum safara mu tàng moom. loolu mbokk lu xaw a grave la. topp xel ak xalaat diine du xel diine du xel baax na diine du xalaat. gis nga diine bu doon xel walla xalaat bu ñuy masaa dalli sang fu ñuy masaa di ci suuf mais lan moo tax ñuy masaa dalli sang di masaa ci kaw boo dee da nga naan kon xel nangu loolu xel li mu nangu mooy lii jonjoog suuf si loolu la ñu war a masaa. moo tax Ali ibn Abi Talib ne diine ji du xel. yonent bi fekkoon na fi tëgg ak fecc wallahi fekkoon na ko waaye da koo dévier xamal nit ñi ne jaamu yàlla te topp ko moom moo ñuy jëriñ. ñun tey bu ñu jëlee loolu ba léegi dañuy jël sunu xew-xew yi di ci def lu ñu neex loolu mbokk yàlla subhanahu wa taala ne jàngalewul loolu. moo tax borom bi ne wa ida qiila lahum ñooñu di dagga sante ci mbirum yàlla te amuñ ca benn xam-xam bu ngeen leen ne ittabi'u ma anzala allah nañu topp la yàlla wàcce qaalu dañu lay tontu ne la bal li fi ne ñun nattabi ñun dañuy topp maa wajadna alayhi abaana li ñu fekkoon sunu papa yi sunu maam yi daan ko jaamu moom la ñuy jaamu. yàlla nee na loolu seen papa di jaamu seen maam di ko jaamu awalaw kaana cheytaan donte cheytaan sax yaduuhum ma nga leen di woo ila adabi sair ci mbugalam safara d'accord nañ borom bi nag ñëw ci beneen paragraphe bu am solo